رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي جلدي بكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فنجل دي نويو دي لين زيارة دي لين بل حق دي لين بل دي نيانال الشيخ محمد المنتقى sunu borom yagal ko fi taw yelen ko ba na li mu naala l'islam yeb mu agale ko diko ñaanal jabotu cheikh al khadim gi ak mbolem kilifa diine yi ak julit yi ak talibi di nuyu wa dekk bi yeb wa top bi no ngi len di nuyu bu baax di len ziyara bu baax di len ndokel ci bis bi di jël suñu nuyo yépp yu kilifa yi ak wa dëkk bi di ko tekki loxo Serigne Mame Bara Macké mu jàllale ko ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal bis bi waaye mbooleem njabootu Cheikh Mohamadou Lamine Baral Cheikh Mamadou Moustapha nekk ci Bobba ni ko ñaanal yàggal di wér ben naa li nga xam ne way juróom yi ko jiit yëpp naaloon nañu ko mu àggale ko yàlla may ko ndam yu yaatu ci buntu kër Cheikh Mohamadou Lamine ak ci yoon bi di nuy jawlin yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu may tawfiix ak ndimbal ba ñu wuy ci woote bu sell bii te ñu doon ko waaj ay weer ba yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan bi def li ko sopp may nunu fekkee si ko ba agsi ci mu mel ni jataay bu am solo jataay boo xam ne jataayu lislaam la jataayu sëriñ bi jataayu mbokkoo Serigne bi waxoon waxtaane lenn ci lëggéeyal Cheikh Al Khadim fàttalante it jag taalibe ngir mu nekk ab yóbbal ci mën a bennoo ànd lëggéeyal Cheikh Al Khadim muy lu am solo nag ndax lëggéeyal Serigne bi mooy lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Serigne Touba ci biir l'islaam ci la am làccu yaatu woo xam ne daf koo lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii boo tuddee aw turam bokk na ci ay dàkkantalam mooy xaddiimi rasul wala xaadimu rasul te loolu mooy tegtale kuy lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuloon genn yitte yi lu moy di ko lëggéeyal ba yàlla fay ko pay gu rëy gi nga xam ne àdduna bi ñëpp ngi koy jariñoo ñëpp xam ngëneelul Serigne Touba boo demee ca penku xam nañu ko boo demee ca saw kadalika waaye jinne yi ak nit ñi ak malaayika yi xam nañ ko boo demee ca malawul aala yi xam nañu ngëneelam yooyu fatan fadluhu fi sharqi wal gharbi shaa'un wa fi linsi wal jinni wa fi malayil aala am na ko waxoon lool kon wane ne Serigne bi moom ay ngëneelam dafa daj te lool lépp mi ngi ko amee ci biir lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lëggéeyal ko lëggéey boo xam ne it benn lëggéey rek la farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya
liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bo xamne ben liggéey la amul ñaarel bim koy liggéeyal it dafa wax ne liggéeyeluko ngir cënd ci ak pay wala mu don ko ci xaar liko yobbu won ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena moy bëgg jëmmam dahani ila iqdamin nabi hubbu dhatihi kon bëgg jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam motax mu don ko liggéeyal té loolu day am leneen lu ci feñ ci mbindam luy tektale ne bu don pay aduna wala aljana wala lenn ci ay taraga ko taxono jokk kon bam ne damay liggéeyal yonent ba aljana ku dem aljana man nga noppulu waye téewul da waxat ci mbindam ne damay liggéeyal yonent bañ dem aljana waye bu demé aljana yi damay bokk man serigne touba ci ñay liggéeyal rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon lolu woné na né la ko taxolu jop moy diko liggéeyal waxtu wu nek rek akhdimuhu ila duhulil janna daril gharali wal muna wal minna kon lolu moy woné na contrat bi do dok bañu dem aljana waye buñu démé nak waja'ani bi jahihi mimman yaqdimuhu fil janna kon dafa dugalat benen demande ñaan yalla nako buñu démé ëlëk man señ touba buma bokku ci ñay tokki seeni kër aljana waye na bokku ci ñay liggéeyal rasulullah sallallahu alaihi wasallam bam koy liggéeyal li déssalu ton dara habawtuhu bi khidmati wan nafsi min sa'ati ila hulul rams lola nak motax yalla fay ko pay go xamne sa yo joge diko liggeyal ngeureum yalla ya ak pay ga day ñew wacc ci sa kaw liggeyal serigne touba nak aw tour la wu yaatu wo xamne des nako min ci diko waxtane wala diko mandar ga wo waye liggeyal serigne touba dafa bokku ci tawfiqi manam li yalla di tawfiqi la ab jam li seigne touba di wax ne rafaqtu fi khidmati tawfiq khaliqina liggey bima don liggey yonent bi dajana ci tawfiqam seigne touba yi liggeyal ko non la mel tawfiq la ndax kikoy liggeyal dafa am yuko wara dikke te yoyé ñew yépp bu fekké ne jam bi deppowul ak melaw wi serigne bi bëgg boba liggéey du mëna nek liggéey serigne bi légui nit jël lamuy liggéeyal bopam tuddé ko liggéeyal serigne bi comme ni ñi tuddé khidma xam baatu khidma bokul ak bu ñuy wax ñun al amal té serigne touba sax mom buy tuddu bu né amal al ibadatu wal amal té moy jëf ju bax mom jëf ju bax la koy jappé al amalu salihat waye bu day liggey ngir fagu dara sax kasbul halal la koy tuddé khidma nak moy ibada moy jëf jo xamné kikoy jëf sentu ci pay gu tew lolu moy khidma nga xamné yow li ngay jëf mi ngi melni nga joxé sa alal joxé sa lepp lu mëna doon lolu khidma la ndax amul lenn luñ la cey rambusqué ci zahir lolu mo tuddu khidma dafa wuté nak ak nit ki limi defal bopam té légui la nga gis nit ko xamné day yaxantu ne ci bopam bo ne ko loy def mo ne mang ci khidma bi khidma bobu khidma moy jef ji ma la wax nihayatul ibada aw bidayam moy nek khidma manam bu ci jeex rek ba ca dess mo cey sof ibada khidma kon jaamu yalla la moy khidma mudi lo xamne nak liggeyal serigne bi da fay lo xamne mom la serigne bi wote won ndax kuko liggeyal ci lan nga koy liggéeyalé ak nokoy liggéeyalé xam nga buñu xolé ca hokal buka señ bi afa muy ñew ci touba li abdul muridin sadiqin lahu bi khidmatin aw bi hubbin aw hadiyati da ca misal melo yi gaay yi wara mel ak bax gañ bax ak yegg gën yegg ci yalla seen borom ak dajje gi dajale ngeerami yalla yépp serigne bi teunk nak ne taxé ñeal na képp ko xamné ya nga leen di liggéeyal wala nga soppu leen
wala nga di len jox adiyé defena amna ay melo yu bari yum tambalé ci ndjelbeenu xokal bu ko ba mu tambalé ci woné yellu joy gañu bax ja ba nopi andina ganna yiñ yoron ngir notti sen non ya te moli bakkan ak banex ak aduna shaytané waye andi won na yit melo yen amone andi roy gi non roy yonnati bi ali sallallahu alaihi wasallam ba lola jural len ulaikal qawm la yashqa jalisuhum id yaksibuna al muridina sa'adat bañu melé non kon ku len fréquenté bokk ak ñom ay jotaay dañ lay fagul ak taxé kon ak taxé lañ lay fagul melo yoyo tax serigne touba nak xam nga bo démé ci minenul bakhil khadim cheikh abdul bashir amna lu mi leral ci khidma munes munen jël benu liggeyel yenen ti bi khidmam moy yesal sunnam ya xamne tajjid sunna bi señ bi ñewé di liggeyel yenen ti bi ci tol bobu la dal diko ci yesalal sunnam diko liggeyel señ bi murid bi jëw jaayante la xam nga jaayante mo jitu nit ki faaw mu jaayante motax serigne touba bimu jotey ndigal lu bayiko ci yenenbi bi alayhi salatu wassalam ci rabbi ashabaka bil himma ta modi yar sa ñooñ ci yitte juri daw jëm ci seen borom da daldi wax nak ne yalla ma digal man serigne touba ma leral nit ñi ne man mi may wëru way bi may laq way bi ku bëgg am jammi tay ak ëlëk na ñew jox ma bopam kon lool woné na ne melaw yi nga xamne lim andi nit ci nit ci meuna jariño la ci jitu moy jaayante lo ñu tuddé djeblu ndax bu fekké né dafa bokku ci sarti mourid moy djeblu liggéeyal señ bi jox ko addi yoy ci melaw yi la bok kon bi nit ci jaayante ba nopi nak dafa wara tabbi kon ci tolu liggéeyal señ bi motax boko dé liggéeyal ci jog gi nga jog dem diko liggeyel jaayante gi jitu motax serigne bi wax na bepp mourid bo xamne yalla womat nako ba mu ñew aju ci man amna ak texé ak mucc lo waral lolo moy yoon wi ko serigne bi di womat diko ci tek yoon wowo mo tuddu siratul mustaqim yoon wowo moy yoonu jup modi yoonu bax moy yoonu nit ki meena am ngeneelul limi sax boko de liggeyel nak amna ci bind kat yi ñan nañ ci mag ñi topone serigne touba la jël nañ seeni khaliba wax jëmmi liggeyel serigne touba ban jariñ la am ak lan moy doole yi liggeyel serigne touba waye lako jitu mom jëmmi serigne bi ci bopam mo wax liggeyel ko lan la amé jariñ bu ñu yamoon ci rek bi ci jekk muy kullil ladina shaghalu bi khidmati Serigne Touba neena yow yalla ñi am yitté bëgg ma liggéeyal na nga leen nekkal yow na nga leen nekkal nga xamné yitté ji intention bi lañ am ndax yéene mo jitu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa wala sallallahu alayhi wasallam xor ci bi gañi di gaddaaye bakka jëm madinatu munawwara kon lu jitu ci jëf yi moy yéene kon ki am yitté yéene wax né ma ngi liggéeyal serigne bi li señ bi jëk ñaan moy la nako yalla nekkal waye bo doxé jëmté nak ndax liggéeyal señ bi dana jural nit ak taxé jural ko aljana jural ko fajuk aju innal lasina sar'u li khidmati falahum diyar wastal janna ñi dox jëm ci dima liggéeyal waxtu win joggé jëm ci tolu liggéeyal ma yalla dana len wutal ay ngenni ci digajima waye fa kullu man khadamani aw zara fa najjihi wa ghfir lahu aw zara kep ku ma liggeyal man serigne touba ba nga ziaré ma na nga tagok ay bakkar da lol defena bo demone tay ci mbindum cheikh mahmoud lamine bara da nga fekk serigne bara di wax ne serigne touba moy khadimi rasul mi nga xamne kuko siaré ku nek tagok ay bakkar sakal khadimu lasi man zara kep ko xamne siaré nako hatta allah anhu awzara yalla sun borom tagale lak ak bakara
motax bo demé ci mbindum seigne moulay bousso radiyallahu ta'ala dum seigne bakki bousso day wax la khata sama arrahmanu khudamuhu ma'a min an-nar iklaman li fakhri al-amajid neena yalla garantie bi mi jëk garantel ki liggéeyal seigne touba moy dox digënté mak sawara la khata sama arrahmanu khudamuhu ma'a min an-nar manam yalla mom day garantie ki jog di liggéeyal seigne bi ci sawara cheikh ibrahim djibal mashari waxon ni فما يقدم سيخ الا سعيد عن النار والموبخات بعيد نانا كو خامن دنج لا ورا يد ألك ولا nga wara taxedi nena do leggeel señ bi kon asaid aji ki taxé koku moy meuna jog di leggeel señ touba ta boko de leggeel mom ak payam señ touba amul contrat buy dag am señ touba doko leggeel rek fatou mune bayina wala meunato mune bayina wala wopuna mune bayina dedet seigne touba mom boy liggey dula wax waccal dula wax nopulul waye bu lay fayit ngay dund muy fay ngay demu fay nga dekki muy fay to lolou kuni wax seigne mor djeng lako seigne touba waxone ci njereem seigne mor djeng am ministre la won dana dajal seigne bey gal talib cheikh isa jannar radiyallahu ta'ala seigne bi da ko wo bis nako mor djeng fo demone munako gornour be ma wowon dima liggeelo seigne mi nako ba fayna la munako fayna ma de man de kuma liggeelo kudul yow dana ma fay seigne mi nako ba bu sibire dana la fay munako det man nak lima ko jeufal rek lay fay waye luma ko jeufal du ko fay munako ginnaw sibire nak munako man kay luma jeuf mu fay waye luma jeuf du ko fay seigne bi nako accam mor koku mu te liggeel ki ma te liggeel da ngay dundu mi dila fay nga demu dila fay nga dekki mu dila fay te lolou ahmadou mi rek lañ ko yakkar kon day melni liggeel serigne touba te bo xolé mag ñepp ñim gëreemon ñepp kenn ku nekk ba legi barke ngeureum lam la gëreemon mi ngi dotte ko di wey ci sa njabot ci sa jëm ci sa melo lolou moy barke lu liggeey serigne touba fay gamay fay jambe ak lam koy jariñ mune moy ko xamne yi bo joge diko liggeel faaw nga dajé ngeureumul yalla faaw nga dajé mucc faaw nga dajé mbek muy liggéeyal cheikhul khadim liggéey bobu ko nit liggéeyal gis nga mag ñi bi ni jaayante di liggéeyal serigne touba kenn ku nekk ci ñoom dafa jaay alalam jaay bakkanam jaay njabotam jaay leppam jënde ko liggéeyal serigne touba ndax xam nañ ne li ñi wut bu doon xam xam bu bari la mag ñi dañoo fesson del la xam xam bu dé ak wilayit dañoo fesson del la ci rub yalla waye ngir ñu mëna jariñ ci serigne bi faaw ñu liggéeyal serigne touba loolo tax bu doon né ak bokku la mam borom sam mok serigne touba ñoo bokku serigne morante sebi bokku soxna jaara ta borom sam jangal na serigne bi témir rak la dan nafila bim génné addu serigne touba né amélul ben jam ak amelul yalla borom ben ak lolou mok seigne bakki ibra mu seigne bakki kadi wax seigne touba sere na len te teewu lamuy bok ak seigne touba lolou lepp dafa jaayante jox bopam seigne bi liggeeyal seigne bi bo demé ci mam cierno lolou def bo demé cheikh massamba bakki lolou def mbolem ñi bok ak mom dañoo jaay lañ la doxal seen digënté ak seigne bi jëndé ko liggeeyal seigne touba ndax cheikh ibrahim diop neena mahabbatu ghunmun nena bo beugé ris am kom ta do ñak mukk bëggal señ touba nena sax mudul jeex moy bëgg cheikhul khadim bëgg gu wër boko bëggé señ touba problème jeex na xawma tatalé nak ak di politique di woné né bëgg na ko di sét fay farak di wut koy neexal moy bëgg señ touba dang koy bëgg ngir jëm yalla bañ ko bëgg ngir baye diiw ak mam diiw dang koy bëgg rek yaak mom ngeen sét baxam waye waxuma bëgg ko ci kébé mère bo démé Louga soppi bo démé ndar wut koy masla dédé bëgg direct rek yegg ni señ bay señ bi rek loolu muy indi am xun mahamadu xun wa ikhdamu ula cheikh ibrahim djoum néna bokoy liggéeyal da ngay yëkëti motax yaakaarna ci señ touba la nekkon say bokk rawuma kèn musuko dégg señ touba tax say morom gën ma kèn musuko dégg señ touba néna ku xey ne fi man bu la say bokk rombé yit bo gonté rawlé defena mag mu ma sa bayyi aw tundu bayyi tolam bayyi jurum bayyi njabotam na ca seigne touba di liggey
don ko ne amna ñoon dañuy japp ne la ngay wuti xamolum don ndax bobu comprendre guun bu baax ba nga delu sey yow yaay lif tundu ba nga nekkon sax njabot ba tayit kenn mën ta tuddu diine ba ñu tuddu taranga te tudduñu la te jaayante gën jaayante wala serigne touba mako waral motax cheikh ibrahim serigne abdou karim ku la neena sa yu nit ki bayiko ci ay bokkam dem jaayante ji liggeeyal ak serigne touba neena buy delu ci wat day mangalé ay yiw ak ngeenel ak tagna ta loolu la ci nit ki gis ci wahir lam tay gis ci biir ko raw liggeeyal serigne bi day tagal nit ak bakkar li tax khidma liggeeyal nit ku ba xam solo dafa na jang gati xam nañu te serigne touba andi lako ci xassi digu taqlibul aqsa taqlibul aqsa Seigne Touba da ci tuddu juroom ñent yi nga xamne luñu mëna jëf duñu dem aljana lehra fay doon seen kër duñu dem sawara nak waye duñu dem aljana defena ma nga tambalé won ci khanuddati sa'tun dawil al'araf biduni miryatin lad al-aslaf al-kafir al-mu'taj jidan qad yahub manam yéfer bu tabé du dem sawara waye duñu dem aljana lehra fay doon kër ak borom xam xam bu nay borom xam xam bu nay du dem aljana waye du dem sawara ak nit ko xamne day jaamu yalla way fonkul ay way juroom kala bok ndaw luy top yalla way faali ay way juroom ak jigen bi faali wul borom kërëm waye yamu ci da ca bolé yi wa waladu zinaluhu dinun sarih ku doonu doomi yoon ba nopi am diine ju bax mën ta dem aljana ñaara fay doon kërëm waye xol li tax xidma am solo liggey nit ku bax li tax am yamul ak dara cheikh ibrahim fall neena Seigne Touba bokoy liggeyal bu saw ñak de rot mok say bakkar ñoy and legi liggeyal seigne bi loolu ay tiaxan kenn mënu ko amé ci lenn nak loolu liggeyal Seigne Touba manam liñ mëna jëlé ci liggeyal Seigne Touba mëne su ko amé ci lenn loolu liggeyal Cheikhul Khadim loolu man nga ko gisé ci misal tay xol bour sin ku mëndo fen defena 7 juin saye jotté dess nako magalal ku dem jaxaw xol nañ soulé bour sin kou ma dofel defena mom nga xam ci bour bo xamné dess nako magalal di siyaré bamélam di jang ay khassidi ci barabam diko sikara ci Seigne Touba mo wax né ku ni wax Abdul Khadir Gassama la Seigne Touba waxon ci ndjéréem nako bour sin famako jëlé wali yu xamuko ba difa xam manam famako jëlé wali yu yalla xamuko ba difa xam famako jëlé mom bour sin wali yu xamuko ba difa xam ta amna bi ci ndjéréem Seigne Touba am juroom benn fan yo xamne kenn gisuko mag ñu jaxlé laj de lajte seigne bi ba ñew ci Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu ta'ala Seigne Massamba ne len ana Mustafa ka domi maska bañ jul la nekkon Seigne Maska mom domam ju tuddu Seigne Mustafa ka ñent wër ak fukki fan la def kër Seigne Touba bu Seigne bi massa xey da koy bolé kenn bu ubé da nan ko andal ak Cheikh Massamba wala andal Cheikh Mandoumbe wala andal kenn ban jaxlé ñu nan wo Mustafa ka domi maska biñu woy Seigne Mustafa mu ñew Seigne Massamba nako ku la Seigne bi mu jé bolél mu nako yow Seigne Massamba nako le warna tollu ci juroom benn fan Seigne Mustafa néna bi mi wax lolu mu seen Seigne Touba di ñew mom ci bopam Seigne Massamba gi ko won ginnaw waye néna bi Seigne bi accé rek Seigne Massamba da na warañ woné ginnaw suku nuyu Seigne Touba néna Seigne Touba mo wax Seigne Massamba Mbacké nako Massamba mu nako Mbacké mu nako xana jaxlé won ngeen mu nako jaxlé gogu ci ma fekk mu nako dama nekkutone aduna Massamba mu ne ko mbacke mu ne ko dama nekkulun aduna Seigne Mustafa ka neena ma daw laqatu ci ginnaw Seigne Massamba wi wiri yeungu ndax tit gi ma tit Seigne bi ne ko Massamba kokumu mu ne ko Mustafa ka domi maska mu ne ko hagada nako lima taxone ñatti fan yi nekkuma fi sans borom fi yonni dama neen Ahmadu na ñew ram diw ak diw ak diw dan ka ma ca mëna tud nak moy bour sin ku ma dofel dan na diw mi ni nago won ci diine ak ki ma sa defal yalla dara buñu len bolé benn jant buñu len rammo Seigne Touba neena li tax ma ram bour sin kuma dofel moy lamma waxal ta melni lamma waxal ta melni de nga ko le man tek Seigne lamma waxal ta melni motax Seigne Touba rekay Seigne Touba namma waxal ta melni gañ ni mom no len melal bu len nexé nex na len mo xam muy deug mo xam deug ay Seigne bi nak namma lamma waxal ta melni lolo tax ma ramuko lam ma waxal ta melni motax ma ramuko xol kon dako waxal dafa waxal cheikhul khadim lolo may ko melaw bi ak melaw biti xol cheikh isa jenn radiyallahu ta'ala seigne touba ne sama keur gi egg na fi munatuma fe lal dara luma yekati muné bul fatte isa jenn ak wa keuram tan ko may liggeyal seigne touba hasal mafakhir aida jannatu karamin wa fasa bil khurb wa ridwan wal qidam bil qadim wa misbahu tariqatihi bihi istadarat liman yamshi bila dhulam kon liggeyal seigne touba moko may lol
légui lay waxal seutu seigne mourou ngolé fall ci jakki bi ni nuyu manako sa mam ci borom pass pass yi la ak borom gem gem yu deugari seigne touba dañe teul ci ndjereem gën nako mourou ngolé duyel ma setalay yi mara jappé seigne mourou ngolé fall wër wër gisul benn ndox mu jël setalay seigne touba yeb duy ko souf tek ci seigne touba wala jappé mu duy setalay yeb souf setalay gu seigne touba jutal mu xélé ndox da lo pass pass bu deugal koy may lool bu taxam li tax mourid gi fi né xawa ki ni légui yeen ñara bari mais bañ ni nek plein lo xati mu ñew waxuma la lol waye ah seigne mor goone fallu yoy pass pass ak yoy jëf yu reuy ci liggéeyal cheikhul khadim cheikh ibrahima fall babu mouride de mi nga xamne liggéey lu mu am liggéeyal serigne touba ko ko may serigne touba neena ibra fall liko taxa raw deep musta genn ci lamiñam yu tabbi sama nop te musta dacc ci liggéeyal serigne touba ta melaw liggéeyal serigne touba moy jeriñ ab jam ci aduna moy jeriñ ab jam ci alakhirah liggéeyal di jambi di liggéey serigne touba nak sakal murabbil ladhi man kana yakhdimuhu li wati qaliqihi yawm alqiyam najah lolou serigne cheikh thioro mom serigne mbacke morante serigne moko bind serigne cheikh thioro mom rakki serigne touba la neena serigne touba moy yarkat bi nga xamne kep kuko liggeyal te yalla rek tax neena bu yawmal qiyamé da nga mucc sakal murabbil ladhi man kana yakhdimuhu li wati qaliqihi yawmal qiyam najah lolu ni ngui xamé moy waxuma serigne touba waye xolal ci biir njabotam tay ji bo xolatu mel cheikh mahamoud lamine bar khadim rasoul cheikh mahamoud lamine dafa waxane khad bana lil qalb manillahu min sharafin man yatina yahwi anwaran wa asrara wa man kana muridan min talamidina kafa rabbul anam wa ar wa nar setal joju wax serigne bar neena kep ku ñew fi man mahamoud lamine dana la duyel ñaari andar leer yalla ak mbotam ku doon sama teede bi nak man mohammed lamine bara do am gatcha do dem sawara nana ka fahu rabbul anam al ara wal nar yalla dana la fegal sawara dana la fegal gatcha lolu du fekkone seigne touba seigne bara da ko wax rek tamul identification bu ko saxal delu watal ci waxi seigne touba mo gëna reuy fa'lam ya mohammed lamine satanalu maqaman yaqfi jami' amsalik wa ana jami' lisi ma'aka la yaruna fi dunya wal akhirah illa ma yanfa wa yasruhum wa an yadkhulu jannata bi ghayri hisab lolu khala mu ni sukor weddi seigne touba mo ne yow mohammed lamine bara xamal ne am nga maqam mom sa ken yep dana la ci ñi aduna al akhirah kep ku and ak yow du gis luko nakari ci aduna al akhirah ta bu ñi tabbi aduna ken dul hisab yadkhulu jannata bi ghayri hisab ay wala tusuf fi kalmi hadha min indillahi wa rasulihi minni wa salam seigne bi ne nak bu sik sak ne li ci yalla la bayiko jaar ci rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ñew ci man mohammed lamine man ci ahmadou bamba ma jox la ko yow cheikh mohammed lamine bar liggeyel serigne bi ñeneñ lu reey la ci nek lolu man na la ci am misal aw doxine ci roy gi mu roy yonnati bi ali sallallahu alaihi wasallam waye jef ju reey jo xamne ab jam man nako jef ba meuna am ñeriñ lu reey lu koy wamatal yiwi aduna yi waye lu koy wamatal yiwi alakhirah la xassay gogu mag ni don la xassay ak dogu gu reey gogu ñu amone lolo taxone seen melaw biir ak seen melay biti yam ci seen doxunu seen digeete ak seen borom musulu am genn djublu way gudul luy dak beug seen bi rek ñu nekk ci melaw wowa ta ku ne ci seen bi diko liggeyal ta liggey ba sax ta liggey ba sax ta liggey ba deggu doomu adama yep buñu masse won dila xex duñu mëna dara xol cheikh mohammedul mustafa al karim taw cheikhul khadim bi mu tambale jumaay touba ji dafa signé contrat ak touba buñu wax teleri téléri dem France tedd seigne modou moustapha signé contrat bi ak benen toubab bobu téléri jogé paris ñeu porte plainte cheikh modou moustapha ci kaolax tribunal kaolax lañ porte plainte cheikh mamadou moustapha seigne modou moustapha kéro bimu démé ci juge ba bisu atté bi toubab bi dañé seigne modou moustapha benn baat lañ la may nga wax da nga fay wala do fay loolu lañ wax cheikh moustapha karim domi ndol amil nako ndax da nga fay wala do fay ci dëgeeruk seigne modou moustapha ak fi teul seigne modou moustapha na toubab bi atté juge bi duma fay tay duma fay ëlëk duma fay tay duma fay ëlëk bimu génné mag ñi dañ le cheikh moustapha té nga fay touba baaxut xolé choona bimu sonna sa baye fu ñu yobul ñu fa seigne touba waye lan la leen cheikh mamadou moustapha tontu dañé sama ben tank bi buma ko riixon dij ko camarade far farma france gep buñu amé mënu ñu ko yëngal té ñaar yépp la dij man cheikh moustapha loolu mo indi deuxième guerre mondiale xam nañu xew ñaar yépp la dij kon loolu limi tektalé moy liggey biñu liggey serigne touba lum leen di jural ndax xewali yalla yi
xewali yalla yi mag na sey bam ko denc ciébi jang ci loxo cheikh ahmadou bamba id anhamullah turran wa makarimuhu miftaha bi yaminihi fa wallah lolou bokku khazainu rabbi futihati wa zakhzakh li ghayril adha dunya wa ukhra wa barzakhu jotti wuñu dara jotti wul allahumma lakahu haqqan khazainuhu ad-dunyawiyyat at al-ukhriyyat waye xewali yalla yi bir bam ko denc ma nga jël ngeneel ya def ko ci loxo cheikhul khadim lolay motax cheikh mahmoud rabil bar wax ni sagar khadim ma mislahu ahad neena ku melni seigne touba ken musuko gis manam lolou la cheikh mahmoud rabil bar wax ku melni seigne touba amul ken musa gis ku melni seigne touba dal moy ko xamne ni ak degeeram ak wagnsam kep ku musta nango jëm ci yoonu top yalla da ngay xam degeeru seigne touba billahi bu shiddatin qasil fuadi ala man lam yakun min jami'il khalqi muntasila ku musta nango jëm ci yoonu yalla nungu wul ko top munu lo xam noy serigne bi munu lo xamit melaw ak wayfam waye ku jukti ko defal nak lola moy delu watal ci waqt bi hawaji ladina damu fi khidmati wa hab lahum ma ram bokki xolal benefice ligueyel serigne touba yow yalla na nga faj yitte ñi nga xamne dañoo sax ci dima ligueyel waqt bi hawaji ladina damu fi khidmati ño sax ci dima ligueyel wa hab lahum ma ram lepp lu ñuy sax diko bëgg waxtu win joge diko wuti yow yalla defal leen lool kon gis nga ne fajal yitte ñi ñi jog dima ligueyel waye bu lu yam ci faj yitte ñi ma ligueyel waye ñom ci seen bop nak lepp lu jog diko sax bëgg go na nga leen ko defal yow sun borom kon ligueyel serigne touba moy melaw yu gëna reuy moy melaw yu gëna mat moy li nga xamne kep ku jog diko def yaangi dajé tedd ngay aduna ak tedd ngay alakhirah waye yaangi dajé ngeneelul aduna yaangi dajé ngeneelul alakhirah te modi liggeyel cheikhul khadim cheikh amadou bamba khadim rasoul serigne touba pass pass mo ci jariñ ab talibé serigne touba yitte ju reuy mo ci jariñ ab talibé serigne touba deugal ak fulla ak fayda mo ci jariñ ab talibé serigne touba day amna bi serigne mam mor borom cham ñew nako mbacke man de féré yi dama leena ñewant ci naaj bi yeeram leen ci serigne touba nako bo xamone lima leen di fagul dag leen di ñe dan nako waaw ndax xam nga gaay yi jëk yeen lan lañuy fay seen talibi bu leen ligéeyal mu nako man de xamna ahmadou cheikhou ca gaay yi bax ya la bok neena ab talibi bu ko de ligéeyal benn bis dan nako ko defal jaamu yalla témir yaa du ñoom serigne touba nako man ndax xam nga limay fay talibi bu ma ligéeyal dan nako suma talibi bu ma doon sakétal xañ ci gi mi takké dag digënté bimu taxawé diko fas defal nako jaamu yalla jooni ak go ñoom kon ligéeyal cheikhul khadim du ay tiaxan ligéeyal serigne touba du ay tiaxan kon nañu am yitté am farlu ci daw jëm ci ligéeyal ku tedd gi cheikh amadou bamba ndax serigne touba lu mu am ci ligéey rasoulullah la ko amé kum raw ci ligéey rasoulullah sallallahu alayhi wasallam la rawé kon nañu nek ay modèle talib yo xamné waxtu wu nek da nañ jéxal suñu dund ci ligéey serigne touba nak noxut kenn néna won lu way dof duma la nax waye lu way mousit mëno ma nax serigne touba mom kemtu lay katani nang ko jëfele bu lay fay non la sa fay di toll kenn mënta tax serigne touba boko jëfele bu pay gi ñëwé nga yegné ligéeyal ngoko bo jappé né yang koy ligéeyal té ligéeyaloko dula jariñ ndax daana wax né ci la bok ta sa dara néwu ci ba bisu pay yi ci la bok ta sa dara néwu ci ba bisu pay yi kon nañ doon ay deug talibé serigne touba bokku na ci ligéeyal serigne touba yi du ne ci tol ba rek du ne ci daayira yeen waye bokku na ci ligéeyal serigne touba defal sa jëm ba ku ko gis xemem waye defal sa jikko ba ko jaxaso ak ñawi dut la baye bokku na ci ligéeyal serigne touba yi moy li nga yéene sa bop nga yéene ko sa bok yenen tibi sallallahu alayhi wasallam neena la yu'minu ahadukum ata yuhibbu li aqihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yeen bu mu japp ne gëm yalla dana mat ndare lim bëggal bopam da koy bëggal mbokam ab julit te yene bopam lim yene bopam ci aw yiw lolou lay yene mbokam serigne touba da no téré nun mourid yi da no téré bañante téré nu taggo téré nu iñanante serigne touba neena wala tabaghadu wala tahazadu wa fil ladhi yunmil huda ta'ahadu
neena bu len bañante bu len iñanante luy waralu djub na ngeen ca nek gis nga mag ni non lañ melom da nañ tim ndap genn dogu ndawal nek ci kuko jot ci guddigi da nga nan diwe ci gëna yey pousse ko kanamam bu ko koku jotté pousse ko ké bu ko ké ko jotté pousse ko ké ba dog bi del ci wacc digi bi waye kenn duko jëfëliko baye ka ca dess lolou lañ doné ci sahaba ya lolou moy doxi du mag ni wala tanazahu fa inna dunya talibuha laysa yarmu sa'ya Seigne Touba neena bu len xëccio Cheikh Mamadou Mustapha Karim neena won lima Seigne Touba defal lima len di jox ak ni waye bala ma len ko jox da ngay ne benno feet benno wolen ci lu len benal rek lay nek alquran wax ne wala tanazahu fatafshilu wa tashabu rihakum kon ab julit lim beugal bopam bu ko beugale bokam rek da na yene ñepp jam aduna bi nak mo jaxaso legi aduna bi mo soppiku melaw kaw agu bir wute waxna ko legi bi may dugg ci keur seigne mam bara mbake mané ko mané talibé yeen seigne mam bara seen serigne na mané ah legi kat wax baxu serigne da jafé legi ndax seigne boone baxna keneen na man lay wax waye seen serigne baxna dé mané len seigne mam bara mi baxna dé ak yépp dal manes nako ko waye mako yépp mako mag dal lañ koy wax waye mako gën ken du ko lan man dama ci xam dara ndax dama jaxaso na ci wax bax na mo jafé leg woné mam bara bax fi nit day daldi kolé tapé né gan na kenen la xass man awma jottu xassu serigne awma tan bobu yi tax iñan yépp muccu na ci yalla xam na yi tax nit iñan yépp muccu na ci barki khadim rasul man awma kuma en bu may nelaw no stress lay dundu fi né fu may teud nelaw awma problème yi xalat ni wallahi awma barki khadim rasul lolou jom na lolou sax yoy man no stress lay awma problème waye ku bax nak mané baxna ku bax nga né baxna té señ mam bara ku bax la netti na ko ay yoon wax na ko proxane la ko mujjé wax fi mbacké ko jor dama mujjé jéxalé na xana ko gis nen na né ngi xana do gisum nen ba nopp nan am néw la nak ah waw dëgg dëgg nak luñu bëgg ci adina mi nak gis nen nan néw dédé man buma gisé nen néna ngi lay señ mam bara mbacké baxna mako legui lolou barki dem waxna ko darul man nan seigne mam tierno maneko dama ne seigne mam tierno ko bax la kum nakari fexé la bax rek mais buñ waxatu yu bax yi legui dama ko seigne cheikh bara abdul hadi wax nama dama don wax ci nit ku bax diko li wax ci mom ay melom am ku jappale mom lay wax ñe di wax maneko man sama problème moy lima wax na neex seigne touba rek neex yalla keneen kum déranger parce que man bu fekke comme xawuma la xam seigne mam bara même mo méré dana ma nakari la xamna ta xamna waye kima xam xawuma la bo mere di mere ko foot lolou dalay yobbe nya way andi la bobuy metti parce que duma ko yek barki khadim rasul duma ko yek duma ko yek kan yeguma ko de yoy baxut yoy choona lay jural nit mere ko manal dara ngay mere way bo mere ko moyul dara it dalay yobbe nya way kep ak en seigne mam bare mi ku bax la waxna ko waw legi bokki yor auto bu bax xol kuy liggeyel l'islam nek ci jumaa touba ji ni imam nga ñew xol jumaa ji daan na jumaa ji ki koy jité ki fi julli farata yi juroom warna yor auto bu mengok jumaa ji jël sa auto joxe waye señ bi koku yow xolo teranga ju ab talibé yor lolu modik ba mais yoon wi légui boy waxtan ba yag ba ngay jang ba nga doonu señ ba yag sax bo amé sagar wata ko rom mu ne légui diw nang mais dañu bëgg ne señ touba di torox señ touba tax ñu basu ni nday basu señ bi ya gën alal ya gën barab gënu nit ku ngoy ci yow mucc am mbolé mebedi asal ku bëgg lo bëgg am ko jappal señ touba kon ma ngi sant seigne mambara gis na fi legi seigne mahmoudan mom cheikh mamadou murtada khadim rasoul kenn lugo yakarna barki dem la bel xor la ko mu jox waxna ko ab talib barki dem ni joko yi seigne mahmoudan no nga lay nuyu no nga lay siyaré dila ñaanal yalla li nga bëgg ci seigne bi yalla nam li seigne bi bëgg ci yawit yalla nam ku am yitté la mom seigne mahmoudan xébul ben soxla talib fu talib yi woté mo wujj te cheikh mamadou murtada moy way jurum xam nga lol du tiaxan ko xamne bo seenon seigne muntaha warmal bo seené seigne mahmoudan me dang koy warmal ah seigne murtada khadim rasoul seigne basirou khadim rasoul kon lolou moy yoon wi mu nek kilifa gu bax bari xam xam bari yar bari teggine neena ko li gëna jafé la yalla bindé moy talibé yi sama classe bi yépp dañu dëng lu bari problème gawa reg way yow xamé wo ben talibé lenn fa nga nek ci louga ben talibé bu am xarmé yalla am kon mat na ñaanal kon ma ngi sant seigne mam bara ci yitté yu bari la nek yalla xamna takku san sax ci yoon wi la ko julé ndax wuy ci ko xam nga lu ko waral man liggéey bi rek la am
waxon nako sama bisba man duma cheikh seigne touba cheikhulu sama jenn mam jurut sa ken man seigne touba neena la ganna di wax ba mel ni kuma ko fonkule ma japp la kuma ko beug sobotel ma wax ne ko meuna don ma genn ci yow da xara ci wu ben bañ day fonk wex sama geud yi duma xol ken lima ci xepal soufay kuma ko beug yakal day lam seigne mam bara min da bok ci ñima koy samale han gina yow bo wote do ma wo bo amé do ma jox boy wax do ma ca bolé waye duma la jëndé ki nga xamné bo amé jox ma bo xamé wax ma bo wote bolé ma ca ken mënta dab ngeerabul ñep amna ño xamné ñaar fukkat ma ngi ñaar fukkat ci waxtaan musuñu ma wax ganna jëlé def tok affrontement bu né xewna fi ku ma sa attaque yollu jogna est ce xam nañ limay jankontel ku fi ma sa lal señ bi wala njabotu señ bi jogna taxaw joxe sama bakkan kar nañ ma fajj nañ sama kër satti ca lu ne def nañ mako ngir man njabotu señ touba lu ne xewna han ba tay ji ñu aksi fi motax buma toge ba yag deg leg leg kenn wo ma man dama la bëggono wax man la fo nekkon ci ñaar fu kedd souffrir nas gan temps duggo ci genn ci setan deg lu ma say conseil parce que yow amo lo may wax 20 ans dafa yag may dox di waxtale ñu dima kar han di la xex leg leg ma genn video fi ne défendre cette seigne touba lu ne la ci daj man wax amna cette seigne touba amna cette seigne touba moma défendre bo xamne fi amna ko mayon keur da ko nongu ndax cette seigne touba ma défendre ta mbokama li ma man ci yoonu la juddou samay mam juddou ci ma bokku ci dama xam positif xam négatif kon buma waxé limay wax nañ ko bayyi xel bu bax man awma intention bëgg cheikh ndax lima am bu dé cheikh de moy bu lo bëgg mu faju kon cheikh na bay seigne sa salu dama déggol mu né seigne touba néna sama wa kër ñi da na leen défal lo xamné bour du leen dakk lu muy sol bour du leen gëna neex lu muy lek du leen dakk fu muy teud ta koy ray bour téggi cheikh moy sante yalla shukru ya yati araf moko teung as shaykh ñetti araf sinul muhjama ya wal khaw moy shukru li ni'am illah ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar khaif min makr illah bu don sol mbub rek ak fo jëm ñu rang la modik cheikh amna fecc kat yo xamni ni ken mënu leena gis amna way kat yo xamni ken mënu leena gis amna yo xamni gis nga alal ak aduna taxna nit ñi yakante ba du sante setan wi di wo bo xamne ta barke cheikh ahmadou bamba bepp serigne bu tok ci garab di xassa mbokum serigne mi ngi melni garab gi nga tok ya nga yor bant diko cior parce que ben la seigne touba mo fi nek aduna taxna alal taxna legi ku ne nge meena botti sa mbok ku ne nge meena xassa mbok ku ne nge meena bañ sa mbok legi bo tuddé bo né seigne mam bara bax sax amna ko dañan ayo da nga bëgg am ko yëkëti ba koy dalel ko yëkëté ko dalel dama xam ñëpp ki ma xam la mëna wax lan mo tax lé kenn do tuddu ak baxam ta fi né billahi wala lo xam ci ay man ay duma xam ci serigne moromu serigne mako wax xam nga ni serigne bi yori kessam di tejju koy xamé ci mom sik ko xana bala go gis da ngay rang ñaan audience bëgg égg ci mom fo am né teul yam ci yow yalla la lay won bo xamé ci mom jëneel ay ku bëgg melni mom te melu ñu te iñana ko lam yor képp la wax ay ci mom ba bu sa nga tag nit na la way xana ci ngay tag xam ko yole te ya mo la gën ndax yow bu melé ni nga melit mom nu nguna jariñ talibé seigne touba yi baxu seigne touba gi da nan ko wax baxu njabur seigne touba gi da nan ko wax man danser mu ne jot nako han fi la taxaw ni seigne touba amul morom ñu wut ñi di mer ñi di affronter ñi di nangam cheikh mohamedou bachir mbacke abdul qadir waxna fi am guddu sikini attaquer ko han ma face à face ak ñom ne len yeen di dag seeni xol desu len rang amo len ni daire kenn tak seen bat seen mam da daw do len dara sikini bu gudd ak jelle bu xatu waxna ko fi ñepp de ko et c'est pourquoi gis nga ko am ay règlement di compte demal nga set fenen foko régler man ma wax ne seigne mam bara mbacke bax sa bop ngi metti nak la nit xam waye sun bop ngi metti ko wax djoum man sa bop bi metti la xam seigne mam bara mbacke bax na mako wax bu ma wote dana ma wuyshi bu wote dana ma wo ba me dana ma jox ci djum ak bax la ko xam ak bëgg seigne touba ak bëgg seigne touba le seigne touba non bi khidmatul kitabi wal hadisi yasbutu la bi dhahab al mawrusi liñ may donne moy al qur'an ak hadith la giyel ko ci dara la nek ak liggeyel ak jangale ak yar amna resultat ñaata témir nit ñoo mokal ci daaray seigne mambar ñaata nit ñoo gindiku ci daaray seigne mambar liñ koy symboliser foko xamé bo le seigne mambar lañ la cey tégal moy alquran kon lolu moy liggeyel cheikhul khalid kon yalna yalla guddal sa fan yalna yalla wëral la yalna yalla gëna doli ay xéewal ci dëkk bi di tobbi gën ñoo jappal xéewal yi ak tarangay ma ngi jéggulu ñëpp ma ngi balu ñëpp ak dama ñëpp bal na ñep jere ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullah.
mbollem ko fi wacc ci rawatina kilifa yi tiant gi man nañu wax ni musufé am tiantuk serigne bara gi ñu def tay ji serigne mustafa mom serigne cheikh mati lay tok fi toga yup serigne cheikh mati lay wacc ci dekkum serigne bara bi am nañu yaakar ci ni tobbi yokku won nañu waye gën nañu yokku di sant yit sang bi tok bayiko lu ko di serigne mahmoudan mom serigne murtada serigne baangi yekatay kaddu tiant diko sant bu baakha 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 baax serigne bi dalim am yene wax nañu ko djebal micro bi mo sant mbokki julit yi mbokki talibey rawati nek kilifa gi tok bismillah bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki ñi ngi leen di nuyu tere leen siare di jital ci nuyo bobu ak siar bobu serigne touba serigne man taxal basiru suñu borom yagal ko te wëral ko di siar suñu mam jitok di serigne mahmoudan mbacke mom cheikh mohammedul murtada di siar serigne mustapha mbacke khalifa cheikh mohammed lamine bar ak serigne salew ak mbollem njabotuk serigne touba gi fi tew di sante bu baax serigne ganna mesere makhtar ci taxawayam bu rafet ci pastefam ci beugam serigne touba cheikh ahmed bamba khadim rasoul takoy leral mourid yi sen xol di nambatalu ci serigne bamba ndax ñun serigne bamba rek lañ am buñ amé serigne bamba nak jakarlo gemi serigne bamba di serigne mahmoudan mom serigne mohamadou murtada di rak ci khalife general de mourid manam war nañu sant yalla bu wër budé ay mourid lañ budé ay talibé lañ budé liñuy wote ci serigne touba deug la ci ñun war nañu feñal ci ñun ay teggin war nañu feñal ci suñu digënté ep cër war nañu feñal suñu digënté ak talibé war nañu sant yalla ta xamné serigne touba nangul nañu jëf ji cheikh mohammed lamine bara nanguna sant gi ba ñëwal bopam serigne touba ñëw confirmer ko serigne mustapha mo bi jotaay bi serigne mahmoudan moy ta jotaay bi serigne ganna messere makhtar fi la togon ci laylatul qadr ga nañ ko téral nañ mako téralal ta mouride yi nañ bayyi nay tay jëf ci cheikh ahmed bam nañ amuk talibé nañ ami teggin talibé rek mo am njariñ ci am mouride lenn lu mouride am lu dudd talibé du dara mourid lu mam lu dul bëgg serigne touba dara ndax lepp serigne touba ñuko defal suñu lepp serigne touba la fi nak lepp lo xamanteni bi mi ngi fi cheikh mohammedou lamine bara lañ ko santé ba wutel ko tiant gi serigne mahmoudan nek fi di dom ci cheikh mohammedou lamine bara ñu wërato jotaay bi ñu may ñu mu sann ci kaddu ta ñaanal ñu bu fi kenn ram bu fi kenn rag bu fi kenn rek bu fi kenn tawat na ñepp am xéewal te gudd fan te sax ci ak njub sax ci ak talibé am barké am bayré am sutura mucc ci ciona mucc ci musiba mucc ci bala te doon deug deug julit doon deug deug talibé serigne touba daru ñuruñu ci dëkk bi luddul ñu baax luddul ñu jup luddul ñu am xéewal ndax buñ lay tuddu di tuddu serigne touba ci ëpp dëkk bo sañon ñu raw suma sañon top moy raw ci dëkk bu mëna doon ngir liñ ma fi tuddu suma sañon sénégal moy raw ci dëkk yëpp lool nak yaakaruma ci kenn ndax awuma dara mënuma dara serigne touba la yaakar te ya fi jëmmi serigne touba cheikh ahmed bamba khadim rasoul ñaanalal mbolo mi ñaanalal talibé ñaanal sénégal ñaanal sin nga jafé jafé yam nañ wër nañ dakk rag nañ dakk tawat ngir serigne touba serigne bi bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu nuyu mbokki yi fi dajé yépp mbokki julit yi mbokki talibé yi di len siaré di nuyo bi ñukoy tek ci loxo Seigne Mambara mu jotali ñuko njabotuk Seigne Touba gi fi tew gep ak wa dëkk bi yépp ak mbokki talibé yépp ñi ngi koy nuyu bu baax diko siaré danaka kaddu yi mu waxon sax doyon na sekk ndax li mata wax wax na ko Seigne Gannaat ñi ngi koy nuyu diko siaré diko sant ci taxaway bi mu am ci yoon wi non mu ko waxé nga xamné manam liko Serigne Touba jaral nga xamné ta limi wax lepp da koy tek ci xam xam wax yu passé la waye nak dana and ak xam xam
ndax lu mu wax rek dana la ko tegal fu wër fo xamné da nga xamné limi wax xamna ko bu baaxa baax. Kon ñi ngi ñaan yalla wëral ko te guddal fanam te agale yeneem yépp xamné taxway bi mu am dama jëlélé yoonu murid wépp la ko defal waye l'islam jëpp la ko defal ndax Serigne Touba ko koy danaka mom mo défendre bopam sax waye ku koy taxaw ci ku ko sobental nga wax ak mom wax ju leer andil ko xam xam lolu l'islam jëpp nga ko defal ndax Serigne Touba l'islam jëpp la ligéyal doom adam jëpp la ligéyal kon yalla na la yalla fay ce di sante bu baax di nuyu wa dekk bi dekk bi di suñu mbokk waye nak señ mambaram yi mo sabab suñu ñew ci dekk bi ndax defena nak kokki ak tobbi job ak yabutil ak yoy yep ay ben lañ ño bokku mam ak war ak geeg kon suñu mbokk lañ waye yag na ma dekk bi waye suñu ñew mi ngi jaare ci señ mambara xam guñ xam taxawayam ci alquran ak ci talibe yi ñu naw ko lol naw loko ba ben bis mu ñu dajé won Louga mu ne ma fi def na fi dara ne bu ngeen ñu fa mënon jaar ba aksifa danan ci bég lol fan yema ñewon fi nak waye fekkon mu genn ma tombé won ñu ne bis bi dana ci am mu sakk won ñu tew ci waye bima ñewé ba gis ki daara jeek taxaway bim fi am ak taxaway bim am ci dekk bi tal lolu lama déggon lima gis mo kawé ndort la mo gëna ki lama déggon nga xamné amna jamono nak dafa yaq jamono yaq na yaq go xamné bu ñi wara defar ñepp kenn ku ne nek ci la ngay nek di defar rek kon danaka bu yagge sax yaq yaq yu doot feñat bu ñepp defon ne mom ku nek ci la war di defar fa nga ne rek manam danaka yaq yaq yu doot feñat te mom ci lool la nek manam li mamam taxaway bi mama amon ci talibe yi am ko ci doom adam yi muy alquran yar ku na xam na ne daara mom bo xole ci senegal nim deme boko mengale ak yenen rew meme yenen rew yi arab yi sax yenen rew yi arab yi yar bi am ci senegal nga xamne taxaway bi am senegal te lepp daara fonku daara ak ndax daara moy yar nit ñi yar len yar bo xamne ku fa joge mana demal sa bop buñ la jappalé bu la état jappalé nga dem bu la état jappalé wul nga dem kon bo xolé Côte d'Ivoire nit ki day mana wax rek di lak français te senegal gi da nga gis ku dem ba magat wala ba amisat danaka français du ca mana wax du ca mana wax lu am solo kon lolu nak moy wone ne lolu sax taxut mané manam djublu wuma ci ne français dafa ay wala lolu dedet manam lima bëgg wax rek moy yarub diiné daara yar bim lay yar manam day tax ba fo dem man fa nek ño dem meuna jeflante ak mom meuna demal sa bop kon lolu ci lolu la nek nga xamne kon lolu ñi ngi koy ñaanal bu baaxa baax yalla wéral ko te guddal fanam te agale yeneem yag nañu deg taxawayam yag nañu bëgg bëkko siyaré ci waye xeyna ay khat khata leg khat khat yi wala leg bis yu bari yu muy taxawal day jall ba nopi nga door ko yeg wala yu deme nonu
waye ñi ngi koy xamne dal suñ wétal la def nañ ko wétal suñ wétal xol mok mbokam yi nga xamne taxaway bobu lañ am mbokam yi bari am nañu fi tew ño xamne taxaway yoyu lañ am ño nit njabotu señ Khadim Awa Bobé ba ci sama set bi wa señ Cheikh ak señ Ahmad ñom ñep wax deug taxaway yoyu lañ am kon ñi ngi leen di ñaanal sagal ngeen l'islam fi waye sagal ngeen fi seen mam kon lolu yalla na yag di xamne ne manam ko am señ Touba ju ko maté dang ko wara japp te jappalé ko gën ko jappalé ndax bu ko talibé yi taxawo nañ ko wara taxawo rek te taxawo bi gënaaw dara la yoré ñu andi seenu njabot te diko jappalé lum nekk ñu and ci ak mom kon sëriñ bi dana manam li sëñ bi bëgg ci ñun dana yomb kon ñu jappalé ko mom bëggul dara loolu li sëñ bi bëgg rek kon te loolu moy suñ jariñ moy jariñ doomu adama yépp kon ñi ngi ñaanal ñëpp di leen di jokk mbokk gi di fédali ko lëre gi di ñaan bis bi mu yàgg ko woote ñu yàgg ko wuy si mi ngi ci léegi mi ngi ñu doon seereel cantu préfet ak ñi nga xam ne ñoom la àndal taxawaay biñ am ci dëkk beeg yooyu yëpp ñoom ñi ngi leen di sant xam ne njabootuk Serigne Touba gi lañ ko defal ñun nuñ lañ ko defal ñoom it yàlla na leen yàlla defal ak yokk ci taxawaay boobu xam ne yëg nañ ko ñun lañ ko defal kon yàlla na leen yàlla fay taalibe it yàlla na leen yàlla fay ñi fi taxaw ci bis bi ñi wuy si ku ci am yitte yàlla na ko yàlla faj ku ci am aaju yàlla na ko yàlla saafara ku am jàngoro yàlla na ko yàlla faj jàngoro yooyu ñuy dégg yàlla na ci yàlla musal réew mi musal ci bépp jullit yàlla yàggal fi sëñ Muntaka te wéral ko te defe naa ne taxawaay bi mu am ci yoon wi waaye l'islam jëpp daa jàpp ne na Serigne Touba taxawe woon nga xam ne jàpp na ne ku yonante bi jaboote moo la jaboote noonu lay doxee daa jàpp ne l'islam jëpp ak njabootam la lu muy digal sax du ko yamale ci maanaam taalibe yi rek waaye jullit ñëpp la koy matale kon yàlla na yàlla àggale yéenam te suñ borom mu yàgg ñoo digal ñu yàgg a jëf te yàgg am ay ndam yi ndam ci barki Serigne Touba ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu tàllal Serigne bi ñaan su ko defee Serigne bi dafa wax ni buñ jógee fii nu dugg ci jàkka ji Serigne Mahmoudane jiitu ñu gee mu mel ni nag yokkute am na ndax ki nu jiite takkusaan mooy Serigne Moustapha ki nu jiite gee di Serigne Mahmoudane. Serigne Mame Baara nee dafa mel ni Serigne Baara nu jiite takkusaan Serigne Touba nu jiite gee waxtu yi mat na ci bis bi nanu waajalaat déwén insha allah barki borom Touba amin nan nangu ñaan Serigne Gande Serigne bi nee na li feek Mame Baara ngi ci dëkk bii waxtaan wii dunu ko teggale kenn te nga nekk fi jërëjëf Serigne Gande Mesere Mokhtar amin ya rabbal alamin amin Mbacke amin Mbacke amin.